dolli loolu maa ko fàttee wax daa wax ni sama doom jooju nag gane àdduna la defaale ak ragal yàlla ji daa yor koor li ñuy wax toqantal ñu koy jox gan gu ñëw nañ ko téye ba timis jàll ñu door ko koo jox ndax daa ñëwaale koor wax nañu tamit ni dégg naa ci sëñ Cerno Mbàkke gelongal laa ko dégg mu ci biiri waxtaanam nga xam ne sëriñ Fàllu naka la feeñ tàmbalee bokk ci ñuy def kéemaan keroog bi mu feeñee la commencé def kéemaan waaw kon kooku kenn du moom sëñ Fàllu yàlla na ko yàlla fayal amiin léegi nag ñu ñëw ci jaar-jaaram fu mu jàngee ci yenn loxo la jaar waaw njàngam sëriñ Tuubaa wéejuram moo ko dalal wéejuram mi nga xam ni xam-xam nee na yàlla ko jàngal moom sëñ Tuubaa allamani llaahu al-aliim mimma yashaa'u min ulum kon yàlla nee na moo ko jàngal la ko soob ci ay xam-xamam Cheikhul Khadim moo ko dalal mu ngi ko dalale ci péncum Daaru Rahman foofu ci wetu kër sëriñ Souhaïbou bi fa la ko sëriñ Fàllu fa la ko sëñ Tuubaa dalale moom ak magam sëñ Moodu Moustapha sëñ Tuubaa leen dalal ci àlliwa jàngal leen ba ci sóoratu Yaasin ndogal bi war a wàcc sëriñ bi tuxoo Tuubaa dem sañ ci Mbàkke Baari Jolof yóbbaale leen bi sëriñ bi dem ci géej gi yóbbaale leen dénk leen seen baay Cerno ñu dem jox leen sëñ Ndaam Abdourahman loo leen maam Cerno jox ñu àggale fa seenum njàng bind nañu seen kaamilu alxuraan mokkal ko avant sëriñ bii ñëw sëñ Moodu Moustapha kaamilam dem na ku ñuy wax sëñ Abdoulaye Nduura ko yóbbul sëñ Tuubaa ci géej sëñ Ndaama leen jàngal alxuraan sëñ Ndaam Abdourahman Lo ba ñu wattu ko maam Cerno leen jox sëñ Ndaam Abdourahman Lo ci ndigalu sëñ bi ñu matal fa seen alquranul karim sëñ Ndaam Abdourahman nag sëñ Moussa Ka nee na ku judd ci Mbàkke moo ko xamal boroomam moo daan jàngaleel sëñ Tuubaa alquran ci daaru alimul xabiir ci ndaam sëñ Ndaam Abdourahman Lo ku njabootu sëñ Tuubaa gi fonk la am na ku ma sa wax sëriñ Tuubaa ni ko ni sëñ Ndaam sonne ci nun ni mu sonne ci nun soxna Fatou la libaas wax na ko ni mu sonne ci nun sonne ko ci sa njaboot ji moom de xam naa boo ko defaloon cër bi nga defal ñenn ñi ci mag ñi sëñ Tuubaa lam ca teg mooy li ma defal sëñ Ndaam bis pénc la ko ñépp yi xam te ku gis cëru sëñ Ndaam di nga xeeb sa cër sëriñ Ndaam bi mu wàccee gee 43 njaboot gépp a dajaloo di ko fay sëñ Mbàkke bu soo ko jullee sëriñ Moodu Moustapha moo téye bopp bi ñu koy denc sëriñ Fàllu moo ne may téye tànk yi di ko ñaanal sëñ Basiroo dugg ci pax mi bàyyi sëñ Muntaxa nangu ko sëriñ Ndaam Abdourahman Lo moo leen jàngal alxuraan ba ñu mokkal ginnaaw bi maam Cerno récupéré leen jël leen ci ndigalu sëñ Tuubaa jàngal leen xam-xam ba ñu fees dell ba lu doomi soxnay xam ñu xam ko mu door leen a yóbbu ci seen mag ju baax ja maam Cerno yóbbu leen ci magam maam Mor Jaara borom saam magi mag mu saytu seenum njàng téye sëñ Fàllu tam jàngal ko xam-xam bu ñuy wax xam-xamu fiq moo leen ko jàngal ginnaaw bi sëriñ Tuubaa ñibbi si 1902 jóge fi 1903 dem gànnaar bi sëñ bi demee ni maam Cerno àndal ak njaboot gi indi leen ñu dem fekk fa sëriñ Tuubaa bi nu ñëwee sëriñ bi di leen fa wéyal di leen jàngal foofu ak njaboot ga booba jamono sëriñ Aafiya rakkam moo daan jiite naafile yi ku sëñ Tuubaa fonkoo nangoo dañ mënumaa ñàkk sëñ Aafiya moo tax mu dëkkal ko njaareem ci wetu jumaa ji ndax daan yónni taawam sëñ Mor Fërimata mu koy wooyu ba mu yàgg mu ne ko dama laa yërëm ngir soj meeg asma gi léegi sa bàyyi na ñëw far dëkk fii dëkkal ko ci wetam loolu tax sëñ Aafiya dëkkee noonu ci wetu sëñ Tuubaa booba ci gànnaar yi sëñ Aafiya am na taxawaay boo xam ni mujj na naar yi naan kii mënta nekk xanaa rakki sëñ Tuubaa ndax xam-xam bi moo daan jiite lu bari njaboot gépp a nga fa woon waaye maam Cerno moo leen yóbbul sëñ Tuubaa ñu àndaale moom dem gànnaar fa la sëñ Fàllu ak sëñ Moodu Moustapha ak seen mbokk yu baax yi ñu fa nekkaloon sëñ Mor Soxna ci la bokk mu maam Mor Jaara borom saam sëñ Abdou Dia Mbàkke Diyooli mu sëñ Abdul Xaadir ci la bokk seen mbokk yu baax yi yépp rek am na benn ndab bu ñu daan wax ndabu gor yi juróom-ñett ci daan sukk sëñ Tuubaa leen tarbiya foofee lañ daan àggale seenum xam-xam di jàng ci naar yi moo tax ñu déggoon arab lool moom sëñ Fàllu ku dégg arab la su ma demee ci am mbindam dinaa la ko feeñalal ku dégg arab mooy sëñ Fàllu ndax naar yi mu nekkoon na di jàng foofa mook sëñ Moodu Moustapha def na fa nag ab diir sëñ Tuubaa ñibbi si 1907 dem Ceyeen Jolof ñu laxasu topp seen bàyyi Ceyeen Jolof sëñ Tuubaa woo leen wax leen du ma bàyyu kenn du ma magu kenn du ma nijaayu kenn taalibi rek a fi am foofa lañ jébbaloo njébbal la nga xam dina ci ñëw waaye daal njàng mi fii ma la wax mooy place yi mu jaar ci jàng ku dem ci téere sëñ Musaa Ka bi mu woy maam Cerno leeral na ca ni maam Cerno moo jàngal xam-xam
ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul jóge fi 1927. bàyyi fi sëñ Modou Moustapha. ak rakkam yu baax yi. bokk na ci ki ñuy waxtaanee di Serigne Fallou. diggante Serigne Fallou. ak Serigne Mouhamadou Moustapha wax nga ni juróom benn weer la ñu magante waaye diggante sëñ Fallou ak njabootuk sëñ Touba gi mu nekkaloon. waaw Serigne Fallou ak sëñ Modou Moustapha day lenn du ñaar day lenn ndax Serigne Modou Moustapha bëgg na sëñ Fallou bëggin woo xam ni jéggi na dayo bëgg ko lool ba Taïf. di nga dégg dëkk bu ñuy wax Taïf sëñ Modou Moustapha moo ko sanc 1939. loo joxe tur wi. bi mu koy sanc Serigne Fallou ñëw dane ko yaay joxe tur wi. defe naa loolu bëggante fa la yem. sa dëkk mu ne ko yaay joxe tur wi. sëñ Fallou ca nga déggee mu naan yaa Taïfan yaxsha nawaiba dëhrihi luz bil xalifati Moustapha bi Taïfi loolu sëñ Falloo ko way moo ne yow mi nga xam ni yaay wër di wëndeelu di dox di dem ci bërëb yu tedd yi di fa wut dara te nga ragal nattu yi wàcc ci jamono lor la dénk naa la man sëñ Fallou te xool ak xalifab sëriñ Touba bi tudd sëñ Mouhamadul Moustapha ci Taïf kon loo bëgg di nga ko am ndax Taïf bërëb la boo xam ni day fat jirim yi di fat baayo yi di dimbali néew doole yi ak woy fàndaañu yi di leen taxaw kon sëñ Fallou moo joxe tur wa te sëñ Modou Moustapha mii magam moo ko ci jox ndigal seen diggante sëñ Modou Moustapha bi mu amee Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma taawam bu góor ku ne xam nañ dañu Serigne Fallou sa dooma tur wi laa bëggoon ngeen xool nu ngeen ko tànne sëñ Fallou ni ko dinañ ko jox ki nga xam ni moo dàq ñépp ci tànn tur muy sunu bàyyi Serigne Touba Serigne Touba joxe tur wi sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke muy sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma loolu relation bu jaxasoo ko mën ñoom ñaara defandoo lépp ñoo dalandoo alquran ci loxol sëñ Touba ñoom ñaar ñoo àndandoo ci béréb yépp jàngi bi leen sëriñ bi joxe ñuy jàngi dafa jël téere yi mu bëgg nu jàng ko mu boole téere yépp takk ba mu dëgër mu ni li leen ci war mooy di ko ubbi xët wu njëkk wi ba ci xët wu mujj wi na ci seen bët tege li ci des di mokkal ak bañ a fàtte maa leen ko gàddul man sëñ Touba defe naa loolu kenn mësu ko dégg seen bët daal leena leen ci war na xool téere yi waaye mokkal ak bañ a fàtte man sëñ Bamba leen ko gàdd ñoom ñaar ñu ànd ba jeexal funooni xam-xam yépp ñoom ñaar a àndit dem gànnaar sëñ Touba di leen tarbiya ci xiif ci julli ci jàng alquran ci bind ay kaamil ci bind ay xasaayit ci jëflanteeg naar yi ci xam-xam ba fees dell ñoom ñaarit ñoo àndoon ci yéen jolof jaayanteeg sëñ Touba ba sëñ Touba ne du ma magu kenn sëñ Massamba ni maa moom loolu mu ni du ma baayu kenn sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ni ñoo ko moom mu ni du ma nijaayu kenn sëñ Mor Roqaya Buso ni maa ko moom mu ni li fi am mooy taalibe képp ay maye sama kër ku ma liggéeyal rek keroog la ñu jaayantewaat beneen jaayanteeg sëriñ Touba keroog bi sëñ bii tukki ci géej gi tam di leen dénk maam Cerno keroog loxoom bu tedd ba ci bopp sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou la ko teg ni dénk naa leen yàlla ak rasulullaay na ngeen ànd ak seen baay Cerno rikk waay na ngeen am jom na ngeen am fit na ngeen wéttali ko yàlla ma dem te ñoom ñëpp am jàmm tabarakallahu ma dem te ñëw xaaral papa dafa am loo xamante ne dañu koy wax sànq ba léegi xam naa dañu koy bàyyi ak yow waaye dañuy bëgg bu duggee ci Serigne Fallou rek ñu daal di bàyyi bu daanele moom it muy dugg ci Serigne Fallou noonu daal dañu ko bëggee ñëpp di bég ñëpp di kontaan ñii tabarakallahu internet bi daal mu ngi toj mais Serigne Sall yow moom waaw bu daanele rek après de dellu si loolu daal loolu macha allah waaw maa ngi jéggalu damay bañ mu lënt ci bopp yi ma yeggalil waaw su ko defee ñoo ànd lépp ñoom ñaar am na tam lu Serigne Fallou daan def muy saa bu taw jafee am taw lii may wax sëñ Cheikh Oumy Mbacke mu sëñ Falloo ma ko nettali maa ngi koy ziyaar wax léegi réew mi looy wax rek waxal fa nga ko jël am na yoo xam ni xam ngeen sëñ Fallou lu mu mës a ñaan ci taw yàlla defal ko ci sutura nga xam ni saa bu taw manqué rek bu ñu mësaa daje ni ko ñaan ci Mbacke bu tiflee lorom wa léeg-léeg mu ni bala ngeen a àgg rek incha allah bala ngaa àgg mu taw ba tooy waaye wax nañu ma ni sëñ Cheikh Oumy ma ko nettali bi leen sëñ bi yebalee Touba ba ñu sanc ay dëkk sëñ bi nekk résidence surveillée Njaaréem da leen a waxoon bu leen fi ñëwati lu dul ma woolu leen toog leen foofa ci li ma leen bàyyi muy liggéey ak jàngale ñu ne ca tool yi di liggéey ñu dem ba jëmmi jamono ndox manqué ci tool yi lu yàgg tawul te taalibe yi ci la ñuy fàggoo hëddiya ñu def délégation seeti sëñ Modou Moustapha ba ñu ñëwee ñu ni ko nun kat danoo jaaxle
ndax ci tool yi la ñuy fàggoo hëddiya te ndox mënta am nu bëggoon nga def ci ñaan sëñ Modou Moustapha ni loolu kay day jar dem ci ki nu yilif ñun ñëpp di sëriñ Touba daal ni waaye len na ma jaaxal sëñ Touba daa waxoon bu ñu ko fekki foofa lu dul moo ñu woo xaaral ma wax ko sëñ Fallou sama rakk ju baax ci woolu sëñ Fallou ba mu ñëw mu ne ko lu ciy xalaat ndax tool yi manqué na ndox te war nañ cee am ñaan te mënuñoo dem ndax sëñ bi fii la ñu toogloo woon sëñ Fallou ni ko am naa ci xalaat mu ne ko luy xalaat bi mu ne ko danga may yónni ma demal la te yow nga toog su ma àggee bu sëñ Touba ne waxoon naa leen ngeen toog foofa ma ne ko sa taalibi ba nga digaloon mu nga toog waaye sa taalibi daa yónni taalibi baal man ma demal la loolu di lu rafet sëñ Modou Moustapha ni ko demal kon sëñ Fallou ba mu ñëwee gisanteeg sëriñ bi sëñ bi nu da ngeen a waroon a toog foofa mu ne ko waaw Mbàkke waaye de sama sëriñ bu baax bu gore ba moo ma yónni rek waaye moom sa taalibi mu nga toog di la xaar moo ma yónni nag mu ni lu ma wax mu ni nee na tool ya moo manqué ndox ba ñu jaaxle te ci la ñuy fàggoo hëddiya moo tax mu yebal ma sëñ Fallou sëñ Touba ni tubarkàlla seen ànd bi neex na ma lool daal di koy wax ni ko nag comme tool baa ngay manqué ndox léegi ñëwal ma boole laa ki yàlla dénk mbiru ndox mi ngeen fasante kóllëre ba saa bu ko soxlaatee du jar muy yónnee nga def ko rek keroog la ko booleeg Mikaayel mi yor ndox mi moo tax sëriñ Fall lu mu mës a bëgg ci taw yàlla defal koo ci loolu it dinaa ci indi firnde bu leer bay laa yàlla dafa dogal sëriñ alaaji Afe Ñang mooy magi sëñ Fall ñoom ñaar ñoo bokk jenn ndey soxna Awa Buso moom sëñ Abdou Kumba Aan Ñang moo ko jur ndax moo njëkk a yor soxna Awa Buso ba am ko ci ginnaaw bi soxna Awa Buso Seexul Xaddim yor ko ci la am sëñ Fallu ak ñaari jigéenam yu baax ya kon so alaaji Afe Ñang magi sëñ Fallu la jum bokkal ndey mas naa toog ci ay toolam tool yi dem ba àgg ay weer te taw bi mënta wàcc ba bëgg a àgg weer mu jaaxle ca lool mu woolu doom sëñ Moodu Maamun Ñang mu ngi fi di dund dégg naa mu wax mu woolu ko ba mu ñëw ba mu ñëwee mu ni ko damaa bëgg nga yóbbul ma hëddiye ji jox ko sama rakk ju baax ji sëñ Fallu soo demee nee ko na ma ñaanal yàlla ndax tool yi amut ndox te soxla nañ ko te xam nañu jubóo gi mu jubóog boroomam te li ñuy fàgg ci tool yi lu lew moom la ñuy liggéeyale sëriñ Touba sëñ Moodu Maamun Ñang nee na dem fekki sëriñ Fallu ziyaare ji ko ba mu ko nuyoo ba ni ko sama baay bii ma yónni sa mag ju baax ji nee na dafa bëgg nga ñaanal ko yàlla ndax tool yi dafa gëj a am ndox naka la ko wax ba àggal sëñ Fallu ni ko ni mu ko bëggee rek ni mu ko bëggee rek ni ko dégg naa ko nee ko ni mu ko bëggee defe naa tool yu dem ba àgg weer ak nangam tawul mu wax ko léegi mu ni ko ni mu ko bëggee rek incha allah demal léegi rek ni mu ko bëggee sëñ Moodu Maamun Ñang jóge fa mu ni nag comme accident Touba te damay delluwaat ci tooli bay laa yi wax ko sama baay naka la koy nuyu rek taw bi daal di sóof seen diggante muy taw di taw ba midi ba tisbaar taw bi arrêté wu alaaji Afe Ñang ni cey sëñ Fallu lii de kenn mësu koo gis daal ni ko dellul ñu sant ji ko dellul nga def santali ma ko bi mu delloo dem di sant ji sëñ Fallu da koo laaj kañ la ko taw bi door kañ la commencé taw mu ni ko tey ci suba mu ne xanaa kon sa doom ji nga yónni woon bi ma ko waxee na ñëw daa ñëwul fanaan si ci yow mu ne ko dafa jaar ci kër ndayam fa la fanaan sëñ Fallu ni ko taw bi laa ko boole loon ni taw bi àndal maag moom bu eggee rek na taw loolu moo tax bu fekkoon ñëw na ci guddi day fanaani gi yéen kookoy sëriñ Fallu kookoy sëriñ Fallu amul ñaar danañu ñëw ci biir waxtaan wi danañu ñëw ci kiraama yooyu ndax bokk loolu lépp kon day wane rek kon ni mu amee woon relation taw te mu ngi ko jëlee woon ci yónnente bu mu nangul magam ju baax ja sëñ Moodu Moustapha ñoom ñaar daal du ñu woon ñaar kenn lañu te it li koy firndeel sëñ Fallu tudde na ko doomam di sëñ Moodu Moustapha Fallu sëñ Moodu bu sa jeng mi nga xam ni moo ko njëkk a wuutu ku nekk xam nañ tamit sëñ Moodu Moustapha tudde na ko doom di sëriñ Fallu bokkoon ci doomam yi mujj di sama mbokk man mii di wax ca kokki kon jaxasoo nañu lool 1960 tam le 4 avril bi ñuy inauguré Touba bi ñuy lotir Touba sëñ Fallu doomam sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma la jox ndigal li ne ko yaay lotir sa dëkku maam bépp lotiru moo ko lotiral sëñ Fallu kon yépp mu dagg leen tey mbedd 30 moo gis sëñ Seex Gaynde Fatma la waaye sëñ Falloo ko ci jox ndigal kon benn la woon ñaari kër yi benn la woon ñaari kër bala ñoo ñëw nag ci xilaafam ndax dafa jël sëñ Modou Moustapha daf fi jóge sëñ Fallu wuutu ko ci contexte bu doy waar